Assalamualaikum warahmatullah taala wabarakatuh. Waa kuréel Xelcom ñu ngi leen di nuyu ci turu Serigne Djily Mbacke mi nga xam si mooy kilifa ak jotaay bi, sëñ Ibrahima Dramé jëwriñ ak Serigne Pape Samba jëwriñ Cheikh Ahmadou Mourtala di nuyu suñu jëwriñ yi nga xam si ñoom lañ bokk liggéey bi sëñ Mor Sylla ndigal da koy nuyu Baye Mbar bu Fay jëwriñ ñu ngi koy nuyu ak sëñ Abdoulahi Diagne ak mboolem ñi nga xam si ay jëwriñ leen bokk ci biir noonu lañu nuyoo ànd fondation Serigne Saliou bi ànd jëfal Serigne Saliou ak ñi nga xam si ni ñooy ànd jëfal Serigne Saliou ñoom yëpp ñu ngi leen nuyu. Mu mel ni tey dañoo daje fii nag ci kër Malick Mbaye di feddliwaat liggéey boo xam si ni at yu baree ñu koy liggéey kenn xamul bañ ko tàmbalee te bañ ko tàmbalee jëwriñ ju baax ji tàmbale ko ab Massamba muy dox ba yàlla dogal mu dugal na ci ngir bëgg ñu am lu baax la muy am ren jii ñu toogalaat fii di ko liggéeyaat muy ndogu yoo xam si dañ koy yóbbu Xelcom ci daara yi nga xam si ni Serigne Saliou moo ko sampoon gorlu ko jox ko doom ji tedd ji sell ji Cheikh Ahmadou Mourtada ndogu yi nag moo nekk nii ñu ànd koog ñi nga xam si ni ñoom ñëpp ñoo nekk biir Louga rawatina nag ñi nga xam si ne ay taalibe Serigne Saliou waaye rawatina ñi nga xam si ne ay soppe Serigne Saliou lañ ñooñee nag suñu leen di lim duñ mën a dajal ndax dañoo bari ba kenn mënta lim ñëpp waaye suñu limee daayira Miftaahu Nasri ñi nga xam si ne sëñ Djily Mbacke mooy kilifa gi sëñ Ibrahima Dramé di jëwriñ ji waaye lim nga xam ki nga xam si ne mooy Pape Samb nekkal fi Serigne Mourtala moom Serigne Saliou waaye limal ñi nga xam si ni ñooy Bouba Saliou ñi nga xam si ànd fondation bi mooy jëwriñ ji ak Serigne Xaarim Diop ànd jëfal Serigne Saliou Serigne ki nga xam si ni mooy daayira Bustaan Xelcom Serigne Djily Lo di jëwriñ ji Serigne Xaarim Fall mi nga xam si ni mooy jëwriñu ànd sant Serigne Saliou mooy itam soppee Serigne Saliou yëpp ñu ngi fi toog kon nag ñi ngi leen xamal ne liggéey boobu ñoo ko ànd di yëkkateenoo di tegandoo ci ndigalal sëñ Pape Samb mi nga xam si ni moo ko jële woon ci ku baax ku tedd ki di sëñ Mourtala ndigal loolu nag ba mu ñëwee ba léegi wàcc ci ñun ñu koy jëfee ni ko sëriñ bi bëggee yàlla nañ ko yàgg jëfe noonu amee ko noonu ci barke Cheikhul Khadim barke borom Daaru Saliou baax te ñaan yërmande sëñ Saliou sotteeku ci ñëpp ci barke borom Touba waaw moom daal xéewal gi santaat nañ ci bu baax a baax liggéey la nag bu jëm ci daara Xelcom waaye nag ci ndigal sëñ Mourtala mu sëriñ Saliou liggéey bi daal sant nañ ci bu baax a baax ñu ànd koog suñu mbokk taalibe yi nan ko daan defee muy ñaar fukki koor gi yóbbu ko ci daara yi teg ko ci loxo sëñ Mourtala yàlla nañ ci am lu fooxe suñu njort barke borom Touba Baye Bass kontaan nañ lool. waaw ginaar la ak xar daaw amoon nañ ñaari xar ren am nañ ñetti xar daaw amoon nañ juróom-ñaar fukki ginaar ren am nañ juróom-ñeent fukki ginaar waaw mooy danoo yokk maa lox loolu amoon nañ ñaari oto daaw dem ak bu ndaw ren am nañ ñetti oto ak bu ndaw mooy lépp lu ñu daan defal yokku nañ waaw lañ ci ñemoon daaw moo tax ñu sawaraat ci ren lañ ci ñemoon daaw moo tax ñu ñemewaat ko ren mooy njariñ lañ ci gisoon daaw lu fooxe suñu njort la mënu dimbalewaat moo tax tey ñu jëfewaat ci nii nu ci jëfee doxewaat ci nii nu ci doxee tey ñaan tawfeexu sëñ Tuubaa gi yàlla buñ ci kenn ëppale ndax liggéey sëñ Tuubaa rek moo jëriñ am murit sëñ Tuubaa liggéey ko rek moo lay jëriñ waaye ndigal liggéey ko na ànd ak ndigal lii nag daan nag ndigal moo tax muy gën a gaaw moo tax muy neex waaw amuñu dara lu ñuy métti sant nañ suñu Tuubaa baax yàlla na xéewal gi yokk barke borom Tuubaa jërëjëf. waaleykum salaam Cheikh Bassirou. Cheikh Bassirou am naa mbégte lool tey ci yëkkati ay kàddu yu seede ci ndog yi waaye surtout ci ki nga xam ne si moo koy def ak ñi mu ko àndal kii taxaw sama wet ñu koy Pape Samba Ndiaye sama diggante ak moom day sëriñ bi kese sëriñ Touba kese ndax li ma lay wax ni yàgg na dañ daan ànd di dem Xelcom ca ba ñuy toj Xelcom ca Gorba di dal ci wanagu sëñ Bassirou Fall Alxuraan indi sëñ Mbacke Fall indi maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam mooy sama wasila ñu ko ànd ci jamono boobu di dem muy ñëw ci yëngu yu Baay Fall ba jamonoy dox ba mu yàgg mu am yëg-yëgu ñaar fukki fanu koor di dajeb Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall mu am yëg-yëgu def ci yëngu ci la initié woon bis bi nii booba ndogu bëriwul comme ni ñu koy defee nii ci dëkk bi mën naa wax ni yàgg na lool ci la initié woon lii def ko ñu ànd ko
dem yóbbul ko wasilaam sëñ Murtada Mbàkke ibnu Sëriñ Saali ibnu Xaadimu Rasuul boobaak tey amu ci tànk ginnaaw mu koy def wéetoon ci nag waaye bam lu yàgg dëgg la bam demee ba ci biir ay mbokki taalibam ay mbokki pas-pasam waa kër Sëriñ Saali ñëw ànd ko ak moom boobaak tey nag ak yokkute dong laa ci gis kon jëmm ji day koo xam ne si man ku ma weg la ku ma naw la ku ma safoo la ku may tiitaroo la ci yoonu Sëñ Tuubaa yi ndax su ma diggante moom yàgg na waaye du dara lu dul yàlla yi kese la ànduñu dem estade ànduñu dem ci leneen lu dul di sëriñ bi gërëm te su ma diggante moom sëñ Bassirou Fall Alxuraan mi nga xam mooy sama wasila moom moo ko seede ndax su ma daan dem ci mbàccum Xelkom mi ci tool yi sëñ Murtada damay jaar ci sëñ Bassirou Fall Alxuraan mu ni ko maa ngi dem ci sama wëllëre ba munuma Pape Samba ma ne ko waaw kon sëñ Bassirou Fall Alxuraan moo seede suma diggante jëmm ji taxaw nii may ñaan yàlla sa borom kattanal ko sa borom sàmm ko sa borom aar ko ba fii nga xam si fa la bëgg a yegg ci liggéeyu Serigne Touba bi mu bañ a tase ak lenn lu koy gàllankoor jërëjëf. tey ñu ngi ci ndogu yi nga xamante ni moo jëm ci sëñ Murtada bu sëñ Saliou defee taalibeem bi nekk fii ci Louga sëñ Pape Samba Ndiaye di ko taxaw defee ñun njabootu sëñ bi ànd nekk fii ci Louga ñu ànd koog moom njabootu sëñ Cheikh nekk fii Louga ànd koog moom at mu jot nag ñu di ko ànd liggéey boo xamante ni bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni képp koo xamante ne woor na ba ngoon nga jox ko mu dog suñu borom daan la fay yoolu aju woor ja képp koo xam ne woor na ba ngoon nga jox ko mu lekk ba rek suñu borom dana la goreel safara waaye rawatina nag fu mu jëm mooy sëñ Touba waaye rawatina fu mu jëm ci njabootu sëñ Saliou bu defee moo tax bi ñuy yëkkatee ndogal yi nga xamante ni daale bi sëñ Murtada sëñ Saliou moo ko yëkkati ñun ñu nekk fii ñëpp ñu nañ ànd jàppale ko ci at mu jot nag ñu di ko ànd kenn ku nekk def la nga mën yëttu ko buñ demee ñu yóbbu ko jàllale ko sa tool yi kon ñu ngi ñaan ñëpp ñi nga xamante ne jàpp nañ ñëpp njaboot suñu saa bi nekk Louga ñëpp nag jàpp nañ ci yàlla nañ ko yàgg ànd te yàgg koo taxawee suñu borom fay ñu ci li mu déggee ci ku jox mbokkum jullit mu woor ba ngoon mu dog yàlla bu ñu suñu borom xaj yool wa waaye yàlla nañ ci làq ngërëmal Seexul Xadim di ñaan tamit sëriñ Cheikh sëriñ Saliou yàgg fi loolu wér mboolem njaboot sëriñ Saliou mboolem jullit ñi sant mboolem gaa yëpp ñi ko doon togg ak ñi ko doon dajaleeg ñi ko doon taxawu ñëpp ñu leen sant soxna yi di sant góor ñi sant ñëpp rek